Maison des enfants et la Chicha Théâtre benn fusion la ñuy def entre la maison des enfants et la Chicha Théâtre bu Espagne la maison des enfants Ziguinchor la nekk benn troupe théâtrale la nekk Ziguinchor. Salia Salia namu Salia ora bato be kumala nanim fa Salia. Personnage bi nii jàngoo bi nii bëgg naa ngeen prêter ko attention bu baax a baax ngeen xool ko dundum nu mu mel ndaxte peut-être dina am problème yoo xamante cor mu jëm cor Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar ataaya rek yow yaa ko lu ma lay wax nag lenn la am na projet bu may digal cor yow nekk ci biir yow moom ataaya moom te jàngoo yow moom am na projet bu may yot moo ci jotee yow yaa ngi sama bras droit yow sama bu baax nga jàng lu ma la wax moo ci nekk waaw waaw moo ci nekk kay yow kay moom sama bras droit yaa ko lu ñu la bàyyi ma xëy waaw bu ñu ñëpp laa jàppale jeunes yi amul liggéey ñëpp laay recruter ñu ñëw waaw kale xonk nopp la di waaw c'est vous non si tu dis Assane Ndiam ñam c'est pour donner aux enfants Je vais parler développement de ce pays. Condition. C'est la condition des services. Impeccable. Le bain sec. C'est impeccable. Il parle très langues. ñetti langue. Très langues. mooy ban ak ban. Français, anglais et espagnol. Ok. ñun olof yi nag. Touriste solamente. Da nga bëgg sama bopp sax bu bëggee lakk sax du dugg si restaurant boobu. Ok. Touriste seulement. Solamente. Otra condición c'est la limpieza. Oui. Sans une problème. Ok. Et c'est les poubelles. En une année, vous c'est double. Ok. Con mi taxi. Ma taxi. Taxi baax na ci ne. Ndax bu Dakar dafa sori trop bala ngay jël avion. Ok. Muy bien. Foto. Ok. Da ngay leen gis Pour vous. moom bi jëm ki nga xam ne kii moom mooy lakk français espagnol ak anglais léegi nag dama aussi liggéeykat laa soxla salaamaaleykum bonjour président yow moom yaa rek moo la desee di mbaa di nga mën liggéey waaw loolu laa gis ne doole moom ci biir lay nekk mais ça patron bi neex na ndaxte xam nga booy liggéey si tubaab daf lay takkal yii du question xaj nga waaye bu ma ñëwoon fii du ma fii fekk néegu barak néegu ñax ma ne ça mais kii lay jar carreau complet yi ça coûte 50 000 francs. Oui 100 000 jëm kaw yooyu. ah c'est là 100 000 francs c'est trop bu dee ci dépenser noonu comme ki nga xam ne dafa yor bon dama jëloon benn gosse bu ndaw pour mu ñëw gasal ma fii booy bun la sax mu ngi tuddoo Diop mu ne non il faut may fay ko 50 000 francs non loolu bëri na 50 000 doo dem nii rek ñu may la ko bon branché ko ci yoon bi ndox bi wala ngaan yoonu buur la sama kër la dugg en tout cas bu ñu tuddee sama kër man sama kër moom intéressé voilà ça c'est bien sûr gis nga dafa branché ndox bi nii lay aw. yoonu ci kër ba bàyyi di wax buntu kër jàngoo da ngeen naan ci yoonu buur bii lay jaar waaw sëy bi sax
di creuser. doomu salte bi nga xamante ne day dundal yooyu day yar yooyu ah moo ngi nii sama doom feebar ah kenn mënu romb si biir kër gi ci biir parce que léegi moom am naa syndicat nag. nit ki nag soxoree nii ah ñu naan fexe dañ ñuy toppatoo si dëkk bi ah sama doom ngi di feebar kon. daa ñàkkaloo ba fay nekk si kër naan da ngaa fay pour nga doon sa dëkk. Kamoo mën nañoo jàppale kii si coono bu mu nekk nii kamoo ko mën a jàppale na ñëw mu wax naka la bëggee changer situation bi. tëjju leen ko waaye tëjju leen ko. su nekk sa mbokkum jullit bu dul salte sax war nga koo mën a jàppale sakkantumaak doomam feebar nga jël ndox di ko teg ci buntu këram. salte dañ koo war a xeex ñun population bi yëpp ndox ñu wër sonal ñu ngi def hôpital di rek te moyen am. fii laa fekk ñi ñëw ndox fu leen neex boo man tam fii laa koy tuur. non boo nee damaa fekk nit ki def lii dama koy def boobaa day metti dangaa war a fekk ku def lu salte nga ne ko déedéet lu salte ne dama yóbbu ko ci àll ba. très bien léegi yow yaay jàngoo joué yow yaay bul ne jàngoo mais yow yaay jàngoo si boppam. 1 2 3 action. xam nga yow da ngay xalaatoo kenn sa bopp rek ngay xalaat moo tax nga jël di këpp ndox waaga nga toj lépp yàq lépp waxut ma ngay jël ndox di ko teg ci buntu këram di bëndil yeneen i problème da ngeen ko war noo tëdd di ko def. très bien yaakaar naa ne bu doon guddiwutoon solution yi fii gën buun bii mbalit dina fi gën waaw bu doon toon temps bi ah bu doon toon guddiwutoon pour bi naka la solution Tora Diop dëkk si buun tëccu leen ko waay ok. C'était la Kika Théâtre et la maison des enfants. Merci. Oh! Merci infiniment. S'il vous plaît, il y a une tâche de Bouba. Je pense que c'est une très belle prestation. Je voulais vous remercier. Merci du fond du cœur. La Kika Théâtre et la maison des enfants. Merci infiniment du fond du cœur, les gars, pour la belle prestation. Voilà.